Assalamu alaikum. Hello, ladies and gents. Hello, dear fellows Indian members. Welcome back to our English count for learning English. Assalamu alaikum sama gaay da leen jàmm ci suñ cours yi ñi dem ci leçon bi. He stepped over the hole. He stepped over the hole. Maanaam jéggi na pax mi wala daa jéggi pax mi. Beneen bi, this looks like a spider. This looks like a spider. Maanaam lii daa nuru jargoñ wala lii nuru na jargoñ. This looks like a spider. Donc jargoñ moom la ñuy wax spider. Spider moom mooy jargoñ. Some of the countries have many types of disease. Some of the countries have many types of disease. Maanaam yenn dëkk yi dañoo bari ay xeetu maanaam maladie ay xeetu feebar. Some of the countries have many types of disease. Yenn dëkk yi dañoo bari ay xeetu feebar. Some of the countries maanaam yenn dëkk yi waaye di yépp yenn yi. The children have gone to school. The children have gone to school. The children have gone to school. Xale yi jàngi nañ wala xale yi dem nañ école ba tey. The children have gone to school. Donc fii present perfect lañ def. Donc children moom mooy xale yu bari fekkee child dañ wax bi a child moom mooy benn xale a child. The children have gone to school. Xale yi jàngi nañ donc children ñu bari la xale yu bari lu ko daree ñaar jëm kaw. I have many students at home. I have many students at home. I have many students at home. Dama bari ay jàngkat suñu kër maanaam ñu fay ñëw di jàng dañaa bari wala ñu ngay jàngal ci kër gi dafa bari. I have many students at home. I have many students at home. She brought a beautiful bracelet from her mom. She brought a beautiful bracelet from her mom. Waaw loolu mi tekki mooy waaw jaaru bu rafet la abbu yaayam maanaam bracelet moom mooy lam donc lam bu rafet la abbu yaayam. She brought a beautiful bracelet from her mom. Maanaam njara moom la ñuy wax donc njara wala nga ne lam. She brought a beautiful bracelet from her mom. Mom moom mooy yaay. I came from Touba. I come from Touba. I come from Touba. Touba laa jógee. I come from moom mooy comme ça nga jógee fenn ñëw. I come from Touba. Touba laa jógee. I come from Touba. They accused him of stealing. They accused him of stealing. Dañu ko jiiñ càcc maanaam dañ ko jiiñ ne ko moom moo sàcc waaw loolu la bëgg a wax. They accused him of stealing. The woman has arrived. The woman has arrived. The woman has arrived. Maanaam jigéen ji yegsi na. The woman has arrived. Donc mën nañu jël beneen exemple. The president has arrived. The president has arrived. Maanaam président bi yegsi na. Tell him thank you for me. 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 Waxal ma ko jërëjëf loolu lay tekki. Tell him thank you for me. Waxal ma ko jërëjëf. waaw waxal ma ko jërëjëf. Tell him thank you for me. How do you do it? How do you do it? moom lañu wax donc how do you do it? How do you do it? noo ko defee how do you do it? How do you do it? noo ko defee comme nit ki def dara nga bëgg ko wax waaw noo defee lii how do you do it? Is this seat taken? Is this seat taken? Ndax dafa am kuy toog ci fii maanaam siis bi ndax dafa am ku ci toog wala toogu bi ndax dafa am ku ci toog wala ndax dafa am kuy toog ci place bi moom nga koy waxee nii. Is this seat taken? I received your message. I received your message. I received your message. Jot naa sa bataaxal bi.
I received your message. Jot naa sa bataaxal bi. Donc bataaxal moom mooy message. They were in conflict 2 months ago. They were in conflict 2 months ago. Maanaam ñi ngi jotee ñaari weer ci gannaaw wala dañaa jotee woon ñaari weer ci gannaaw. They were in conflict 2 months ago. Wala bañ jotee léegi ñaari weer la. Give him what he is asking for. Give him what he is asking for. Give him what he is asking for. Maanaam jox ko lu muy laaj. Give him what he is asking for. This is not part of our tradition. This is not part of our tradition. waaw loolu mi tekki mooy lii bokkul ci suñu cosaan moom lañuy wax tradition. This is not part of our tradition. The rain was more last year. The rain was more last year. Maanaam daaw la gën a taw wala daaw la taw yi ëppoon. The rain was more last year. The rain was more last year. Daaw la gën a taw. Stop complaining and do something. Stop complaining and do something. Stop complaining and do something. Bàyyil jàmbat yi te nga def dara. Maanaam bàyyil di jàmbat rek da ngay def dara def effort tuuti. Stop complaining and do something. Koo xam day nekk di jàmbat rek nga wax ko loolu. Okay guys, thank you for listening to me. Thank you also for watching the video. Again, don't forget to subscribe in this channel in order to learn English. Di leen jaajëfal guys ci seetaan bi ak déglu bi. Di leen wax rek képp koo xam ne ni abonné go di bëgg nga jàng anglais abonné nga bës cloche de notification bi nga xam ne vidéo buñ dugal rek ci ñu koy njëkk a jot ci ngay bokk. Thank you and see you in another class. Have a nice night.